jël leen forcé moo baaxul mayu ma ñëw jël leen xoolal xaaral rek tekk la def mel ne garabu Dakar tekk reetaanul sax ku moo ci kan moo ndeysaan forcé métti na reetaanul sax bu doon man maay live ba jël live bi teg ci Mame Ndiaye Savon nga xam ne ñaari valeurs yi duñu bokk image yi duñu bopp jëmb yu du benn Wally mooy reetaan signe Savon mais maam namm naa la wax ak moom du xaar sax nga yuux non booy Mame Ndiaye yow yaa am classe Wally yow la bëgg xoolal lii dara na turu ci dara lii lépp dañ koy def pour suusel maam Wally na tekk waxul sax reetaanul sax tekk ak rasa yi déglul moo ci kan maman Vulgaire man ñii da ngeen di font ci ay jaaxaan kese ngeen nekk lii pour lan moo ko fi jar lii pour lan moo fi jar lii maam nag conseil yi ma lay wax pour yow la dama bëgg nag lii nga déglu ko bu baax mooy sama dernier kàddu ci yow PS yi ñu lay woo bu ci tombe xam nga génn nañ fi ay temps wax ci yow sa yaay xolu doom jàpp ko ndax doom ni mu mel ci yaay mu génn tontu la ba saaga ndey procureur woo ko dugal ko ci kaso bi même bu fekkee tëjuñu ko sax mais image bu ñaaw la rek ñu ne Mame Ndiaye Savon yaayam mi ngi ci kaso bi loolu rek dafa ñaaw ci titre léegi def nañ fi loolu nag réussir ko lii bu mu la dalaat mukk parce que li def nii dañuy toog Dubaay di ko def pour yëngal sa xol nga mën a génn saaga nday wax ju ñaaw Sénégal gis nga ni mu tàngee ak ni mu mel temps yi procureur woo la dugal la ci kaso bi ñu mën a profité mën a live profité ci loolu mën a jaay ndax jaayuñu jamono ji yaa téye gépp bàyyi maa ci njaay mi dama bëgg nga déglu bu baax bul daanu ci benn pièce montage su photo yi ñuy defal sa yaay ak yi ñuy def yëpp ñoom ñoo koy def seen coobare bopp bul daanu ci benn pièce yow bàyyi maa ak ñoom may Dakar si ndax maa ngi Europe yow nga toog Sénégal di liggéey lu leer laa la wax bul daanu ci pièces yi mukk demuñu Chine demuñu Dubaï demuñu Abidjan te dañuy bañ nag yow nga bañ a demati Chine bañ a demati Dubaï bañ a demati Abidjan bañ a demati Japon bu leen ko may bul tontu bul saaga bul wax lu ñaaw bàyyi ma ak ñoom may Dakar sa liggéey te ñoom duñ mën a dem Chine te fa leen di toog duñ jaay te seen xol du neex bu ma la dégg mukk nga détaillé wala nga yëkkati ci benn parole te yow du sa yaay ba maa man mën naa xeex ak Sénégal 18 millions habitants yëpp bu nu ma soto 18 millions laa wax bu nu ma engagé woon ku ne di live xoolal MMK ak docteur yi doon jaar li doon jaay ne dañoo intelligent ñoom ñëpp. yaa ngi ni geeru médecin yeeg MMK laa man ñëpp laa mën a xeexal yow boo tëddee nelawal ñëpp man waaw yow nekkal ci li nga nekk rek waaw ñëpp waaw kër yu ruusi pour Mame Ndiaye Savon sama waa ji danaa leen jël nag benn par benn ça va pen maa ngi lay déglu pen saa xaw ma yow kattal sa di xut-xuti rek mel ne ku jaaykatu këyit bu ngeen mun ta dayal ba pare doo ko yëg Dima maa ngi lay déglu nga ne kan mooy wuyu ba ma ñi est-ce que wér nan baamun boo yi di def demande ñoom est-ce que feebarul laay fu aadama boo fi duggee mënoo wax bul demandé bu leen ma tooñ samay règlement laa yor mooy ku fi dugg di wax
saf day baax na. allo salaamaaleykum. waaw maa lay déglu peut-être yaa ngi si jàmm. maa ngi si jaamu Adamo noo def. ça va naka dëkk bi. ñu ngi fine sant yàlla. waaw acca ñu ngi lay déglu. man nag Gambien laa. waaye waaw dama lay seetaan sa live always dama lay follow sa live. jërëjëf. waaw dama la like and te man dama bëgg a Mame Njie Savon bu baax a baax a baax su ma gisee kuy wax ci moom lu baax. jërëjëf. waaw loolu nag laa amoon pour la maa ngi lay ñaanal si aljuma bi yàlla ubbil la buntu wërsëg yëpp kontaan naa si yow trop trop sax. jërëjëf baax merci na beaucoup jërëjëf. kontaan naa Mamy's Collection ñëwal. hello Adamo si loo ne si ça jàmm. va naka dëkk bi. man de kontaan naa maa ngi demandé fii ba Gambie. jërëjëf. kontaan nañ trop si. Fatima Zara ñëwal. moom xanaa yaram bi neexul moom. ñafal sa ndey wàcc Adja may këp ñëwal. allo Adama waaw yaa ngi si jàmm defaral écoute bi. ci loo nekk. ça va casque yi defar ko. maa lay dégg waaw. waaw Adama man lu tax doo mandu laa wax. ba yow boo maandu woon da nga nekk ci live bi tojal sa cot ndey ñu maandu yaa ngi seen wetu yaay topp ñu ay kan nekk ñu ci bi kattal sa ndey ci suuf. Adamo xanaa Adja maa ngi lay déglu waaw sénégalais xamuñu maam mooy Sénégal. jërëjëf. maam moo yor réew mi xanaa xamoo leen loolu. waaw moo tax nit ñi di jaay de te ku jaayul ci moom ngay attaqué. pour jaay waaw maam moo yor réew mi. bàyyi leen waaw. jàmm mu nekk ci jàmm maam mooy Sénégal maam bu toogul Sénégal lu neex. jërëjëf wax nga dëgg de. waaw bàyyi leen xale mu nekk ci jàmm. merci beaucoup Diallo kontaan nam no gis ñëwal. Adama maam yëngal na gem bi de xale yaa ngi tëb de. maam daa baax nit ku baax la man xam nga lan moo tax ma koy jàppale. parce que damaa xam ne ñi koy yàq tey ak ñi tax ñu leen di saaga ñoom ñëpp la dimbali te jàppale leen. yàgg na loolu leen a tax ma koy teral jàppale. bu dul woon moom ñoom torox ñëpp nañ da de. leen a teral dimbali leen waaw. bu dul woon moom ñu torox. waaw kay noonu la demee nag. waaw kontaan nañu Ngone bisimilah Fatou ñëwal. Adamo ça va yaa ngi si jàmm. ça va maa ngi si jàmm. ayca bisimilah ñu ngi lay déglu. damaa bëgg maam rek laay topp billaay. jërëjëf maam dafa baax. fii maam moom dama ko bëgg trop ba ku ko nar a amal problème sa billaay.